yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xamante ni ñëw na ci musnad Ahmad ibn Hanbal saxaabi bi ñuy wax Thawbaan xam ne liggéeykatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci ay kalimaat yu bëri mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man maata wa huwa bari'un min thalathin daxala aljanna alkibru walxuluul waddayn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku génn àdduna jullit lay wax bépp jullit bu génn àdduna te fekk mucc na ci ñett yi dafay dugg aljana beneen xadis mu wax ne dafa war ci moom aljana ñu ne ko ñett yooyu lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku génn àdduna fekk rëy dañ na ci yow rëy nag firiwut bëgg lu baax ak fonk sa bopp déedéet waaye gis ngëneel ci kaw nit ñi loolu mooy rëy ñu ne ko ak ban mu ne alxuluul buñ koy firi ci yaatal mooy wor maanaam nga wor sa moroom ci liggéey la wala ci waxtaan la wala ci leneen mais nga wor nit ki rek ñu ne ko beneen bi ban la mu ne ad dayn bor nga ameel nit ki bor problème bu rëy la nga génn àdduna fekk yaa ngi ameel bor dinañ ci nettali benn xadis bu ndaw rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bés mu génn di jullee kenn ku génn àdduna ci saxaaba yi yonent bi ba mu taxawee mu ne hal alayhi dayn est-ce que kii dafa am bor ñu ne ko naam diinaaraani ñaari dërëm yonent bi delluwaat mu ne sallu ala saahibikum jullee leen seen àndandoo bi ni maanaam man duma ko jullee fii ak am na bor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am kenn ci saxaaba yi ku génn ne yonent bi dékku naa ko yonent bi dokkaa jullee kon naroon na am ñàkk a jullee ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bor yonent bi ba mu xëyee mu gis saxaabi yu bi ne ko noo def ak ñaari dërëm yi mu ne fayaguma ko yonent bi ne wallahi du tàlli du am jàmm fiñ ko suul lu dut fekk ne fay nga bor bi lu jara ragal la moom bor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëw na ci moom encore une fois ne ko est-ce que gis nga ne nit ki bu fekkee ne gëm na yàlla dugg ci xare jàkkaarloog noonu yi dawul delluwul dana dugg aljana yonent bi ne ko waaw bu gëmee yàlla dem ci xare ci yoonu yàlla te dawul delluwul bu deewee dana dugg aljana yonent bi waa ji ba mu ko wanee ginnaaw yonent bi woowaat ko ne ko ba mu des bor jibril moo ñëw léegi di ma ko wax kon nañ ci bàyyi xel ñett yi ku ci mucc ci biir jullit ñi boo deewee aljana nga jëm mooy rëy mooy wor mooy tamit amee bor yàlla nañ ci yàlla musal. Dans le cadre de vous accompagner à hausser votre niveau, Ndaanaan Institut organise des sessions de formation accélérée pendant les vacances. Un programme adéquat vous permettant de lire correctement le Coran. Apprenez aussi la jurisprudence islamique comme le tahara, la purification et ses 5 branches, la salate, la prière dans sa totalité, As-Siyam, le jeûne, Al-Hajj, le pèlerinage, Al-Bayou ou le commerce, Aziwaj, le mariage, les fiançailles et le divorce. Un programme plus qu'efficace pour avoir une connaissance considérable de votre religion avec des professeurs pédagogues et certifiés. Pour plus de détails, appelez au 76 156 83 02. Ndaanaan Institut, apprendre devient un plaisir.